Eumeu Sène daan na Sa Thiès rekki Balla Gaye daan mag daan rakk waaye nag ñu bëri seen xalaat daf leen naxoon ci Eumeu ndax jàpp na ni Eumeu su jàkkaarloo ak Sa Thiès combat bi du taxaw donte nag ñoom ñaar ñëpp bëri nañ waaye nag Eumeu tey dafa ñëw wanewaat vrai Eumeu ba ñu xamoon ci force si lépp. da koy déglu rek. ba pare jege ko lool. dama nañu baara door. waaw gisoo ko toujours nee naa am na croisé bu mu koy door. nee naa da koy door croisé. gisoo ko. weccoo nañu ko. weccoo nañu ko. Eumeu Sène Sa Thiès. Eumeu Sène sukk na. tayam wala lan. waxoon naa wet nañu bëre. waxoon naa galgal na ko. galgal na ko. galgal na ko. Eumeu Sène takk na Sa Thiès. mu koy jaay doole. Eumeu Sène. Sa Thiès dafa 8 minutes 40 secondes. gis nga 8 minutes 40 secondes. Eumeu Sène. Eumeu Sène daan na Sa Thiès. gars yi jële baa ngi noonu ñun ñëpp ñoo ko seetaana noonu mais yéen ban jàngat ngeen mën a def ni Sa Thiès erreur boo la def ba Eumeu daan ko waaye nag gars yi Tapha Tine mi ak Balla Gaye yéema na de xool leen photo yi waaye lii nag pour man warul tiital Balla Gaye parce que li ji dëgër da ko gën te Balla xeexkat la waaye Tapha Tine moom tamit xeexkat la te bëri doole waaye doole ji daa gën a yokk xool leen Tapha Tine ni mu toll man nag kii laa koy comparer mooy photo bii ma collé kii ngeen gis ni ñu ngi tudd Iron Baby ab Burkinabé la waaye daa mel ni sax Tapha Tine moom moo ko ëpp Tapha Tine daa mel ni moo ëpp Iron gën koo sigg en tout cas Balla am na client aca gars yi seen réaction ci commentaire yi ndax ngeen gisee combat Eumeu Sène ak Sa Thiès bi Sa Thiès ban heure la def ban daan ko waaye tamit jëmm ji di Tapha Tine ponkal bi mu ponkal ndax yéemu leen gars yi def leen ko ci commentaire yi te it ñuy jàllale wala message ci état bu Sénégal ci làmb bu amee askan wi nga xam ne ñoo dëkk ci côté stade bi wala ñi nga xam ñoo dëkk biir Ndakaaru coono bi ñuy daj ci agression yi loolu état dimbali ci askan wi ndax su làmb amee rek ñu bëri dañuy tiit sàcc yëpp yi génn agression yi takkarnaase di jëlee fi jàmbur yi léeg-léeg sax du si ñàkk sax ay ñu ñàkk seen bakkan ko loolu moo tax nag lu pomi neex état dafa war a jël ay matukaay ba bu làmb amee ñu xool naka la ñu mën a taxawee askan wi ba def kati ñaawteef yooyu noonu ñu mën leen a lijjanti ne yaakaar naa ni bu fekkee ni ñoom dañuy wër ay malfaiteurs wala ñoo xam ne dañuy def yaakaar naa bu làmb ji ñëwee rek war nañ cee mën a profité jàpp ñu ne war a jàpp jël ci effectif bu doy ndax yaakaar naa ni après làmb ji moom agression yi dafay bëri lool kon loolu bokk na ci li nga xamante ni war nañ ko fee jëlee ndax sport non violence la mais làmb moom su amee ñi dëkk Dakar surtout si côté stade yeeg ak ñi dëkk si yenn secteurs yi dañuy tiit